أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين bokki jullit yi ak bokki taalibe yi bokki xarit yi ak am di jàmm yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen baalu xaq te di leen baal di leen ñaanal jàmm di sàkku ci ñaan ci yéen di ñaan borom bi mu defal ñu tawfeex nu dellusiwaat fii ci Jàngat TV ci seen émission bi nga xam ne moom lañ fi baaxoo amal dimanche bu nekk di ci waxtaan ci njariñ yi te muy ay thèmes yu wuute yoo xam dañ ko fi amal di ñaan borom bi nag mu defal nu làmmiñu sell woowu dina mën a wax njëriñ lool ñi koy dégg ñëpp dañ ko mën a jëriñoo di ñaan nag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy dégg ñu ñaanal ñu suñu borom fegal nu ay wi ne ci làmmiñ ba dañ fi wax lépp nit ñi mën koo jëriñoo. kon noo ngi am yéene tey tàmbali sunu émission bi di Xelcom ginnaaw loolu nag di jaajëfal ak sant ñi fi jaar ñëpp. sunu waxtaanu tey ñu bëgg koo jëme ci garab yi sax ci sunum réew te njëriñ yi ci nekk bari te mu mel ni umpule gi tax na mënuñu koo jariñoo wala boog amaguñ sax politique bu mën a tax ñu mën a xam njëriñ yooyu nekk ci biir garab yooyu ngir mën koo jariñoo. ma wax ni réew mu ni yàlla jàngoro ju mu fa wàccee saxal na fa garab yu mën a saafara jàngoro joojee waaye nag dafa mel ni ñàkk gëstu garab yooyu tax na garab yi sax mënuñoo jariñ. ginnaaw loolu it may leeralaat ni ginnaaw tey moom tàmbali émission bi du ñàkk ñu leeral ci ni dunub njabarkat dunub gisaanikat dunub seetkat dunub buxaaba yooyu yëpp liggéeyuñ ci dara te it garab yi nga xam ni moom la ñuy leeral sunu borom a jooyal sunu gëstu jëme ko ci ñu xam ci liñ ci xam composé woon ko di ko jaay defuñu ko liggéey li nu xam mooy dem ca jaba jaay ak jënd loolu mooy sunu liggéey waaye jëmale woon ko sax nag ci wàllu garab yi. loolu nag boo gisee ma di ko leeral mooy manees naa dugg fii kat waxtaan lu jëm ci wàllu garab yooyu leen lu ci nekk am ci ñoo xam ni mën nañoo jàpp ni kii di wax am jabarkat la wala day ñaan wala day yëngu ci wàllum lasraar wala yu mel noona ñu bëgg di la cawoo di ca wax te loolu du sunu mbir moo tax ñu di ko leeral jëkk bala ñuy sore ci biir émission bi. kon ñu ngi nin ko bëgg a tàmbalee daal mooy jamono bu ni daanoo indi garab waxtaane njëriñ ya nga xam ni xam nañ ko ci. tey nag tànn nañ ñetti garab yoo xam ni lanu bëgg waxtaane njëriñ yañ ca xam ak la muy jëriñee ak la muy faj ak doos bas ci war a jëfandikoo ak na ko nit ki war a jëfandikoo ngir mu mën koo jëriñ moom la ñu tànn tey ngir moom la ñu fas yéene waxtaane tey incha allah. gis na ni réew mi di réewum Sénégal day bari na lool garab yi fi sax tey nag tànn nañ ci ñett noonu ñu ko waxee woon ci njëlbéen waxtaan bi. garabu guy dafa mel ni li ci sax ci Sénégal néewaat na nga gis ko mu sax ci yeneen réew ba réew mi am na ci barab yoo xam ne sax baobab lañ koy tuddee ngir yaatu gum fi yaatu. boo demee ci Saalum am na fa barab yoo xam ne day mel ni guy rek moo fa sax ak njëriñ yooyu mu làmboo yëpp kat teewut ba tey nit ñi ngi am tawat yu ñuy jàmbat te gisuma ci wàllu gëstu lu ko ci gën a gaaw gisaguma ko xëy na am na maa doxagul ba yam ca. garabu guy xob yi am na ay ferñeent yu bari yu ci nekk am na calcium am na magnésium am na phosphore am na manganèse am na potassium te lii lépp saa bu amee ci aw ñam dafay dëgëral aw yaram moo tax loo xam ni lu baax la ci ñi nga xamante ni dañu am jafe-jafe ci seen wàllu yaram muy yaram wuy metti wala muy yax yu gaaw a damm surtout ci jamono ji ñu toll nga xam ni épices yi ñuy jëfandikoo tax na daanaka nit ñëpp seen yax dëgëratul. bari waa na loo xam nit daanu ko def daanoo ci barab jóge fa ñu wéy di doxi soxlaam léegi da ngay daanoo fu ko gën a suufe sax sa yax damm. loolu nag liy sabab bi te waral ko mooy ñam yi ñuy jëfandikoo daanaka mën nañ moo yàq organisme yooyu nekk ci nit ki. sungufus doomu meew
doomu meew moom muy bàyyi koo ci buy maanaam sungufus buy laa bëgg a wax nañ ni moo ëpp calcium fukki yoon meew mii nga xam ni moom la ñuy jaay ci marché yi te meew yooyu kat lu ci ëpp chimique la rek boo xam ne dañ ko composé waaye amaana ci meew yoo xamante ne bii sax du meew yoo xam ni lu naturel la ndax meew mu naturel seer na lool moo tax boo gisee ñu di la jaay meew yi kilo ñu mën la ko jaay 3000 wala 3500 ba 4000 yow sam xel war naa nàcc ci ni meew mi kon am na luñ ko defaree lu bokkul ak meew original yi comme ni muy amee ci yeneen lekk yi rek muy boisson yeeg yooyu. moo tax yow mi nga xam da nga bëgg wéruk yaram bëgg sa lekk di gaaw a rees moo tax del defar jus boo xam ni sungufus meew nga koy defaree mu nekk jus bu woyof nga di ci jël kaas saa boo ndekkee dina dëgëral aw yaram rawanti nag jigéen ñi nga xam dañoo toll ci nàmpal te seenu meew bariwul wala sax ñu bëgg doom ji ñuy nàmpal am dëgër ak dëgërte yooyu yëpp bokk na ci la ci dimbali ñu toll ci nàmpal wala yow mi dem ba nekk mag di ko jël kaas saa boo añee ak saa boo reeree loolu lu am solo la ci nit ki dina ko dimbali ci yu baree bari ci xeeti gaz yi nga xam dafay nekk ci yaramam. bu dee ñi nga xam dañoo amee ulcère gastrique xasum guy gi di ko naan genn wàllu kaas da koy faj ci lu gaaw sax bax nañ ni sax xamuñu lu ko gën a gaaw ci saafara ñi nga xam dañoo amee ulcère gastrique. jamono ji ñu toll muy jamonoy changement de climat nga xam ni nawet bi dafay jeex ñuy dugg ci jamonoy seddaay te agseegul ñi nga xam dañu amee asthme dañuy am jafe-jafe pour respirer pour noyyi li koy waral mooy changement de climat yi mooy indi jafe-jafe yooyu ci ñoom kon ñi nga xam dañu amee asthme xob yu tooy yi nga xamante ne bi màggagut dëgg-dëgg màgg di ko jàmb di ko naan suba bëccëg ngoon dina ko dimbali ba mu mën a am respiration bu normal dina mën a noyyi ci lu dul muy am benn jafe-jafe. bu dee ñi nga xam ne dañoo am biiru tañ wala li ñuy wax estomac ñooñu itam xob yi buñ ko jàmbee di ko naan daf koy saafara ci ni mu gën a gaawee. mag ñi daan nañ ci faj sax fas yi nga xam dañ daan dem ci tool yi wala ñuy fas yi course wala muy fas yoo xam ne day def coono yu bare bari sunguf si lañ daan jël di ko def di ko naan ngir ni mu baaxee ci tooy te noonu muy faje tooy fas ni muy faje tooy ji nekk ci nit moo ko gën a yéeme. xas mi dafay faj sax sibiru ñi nga xam ne sibiru dañoo am congum sibiru mu tara nga baxal xas mi jox leen ko sax da leen ci dimbali ci ni mu gën a gaawee. xooxi buy am na diwlin bu ci nekk diwlin boobu sax wax nañ ni moo ëpp njariñ diw huile d'olive bii nit ñi di jëfandikoo diw googu nga xam ni moo nekk ci xooxu buy bi moo ko ëpp njariñ. ñi nga xam dañoo amee xam wala yaram buy xasan wala am na ñoo xam ne saa buñ sangoo rek dañuy sentir ni saa buñ sangoo seen yaram bi day xasan ba maara day yem si huile boobu bokk na ci li ko gën a gaaw dindi. wala ñi nga xam dañuy def bu ñu tëddee wala timis bu jotee rek seen kanam yi tàmbali di niin ñooñu itam huile boobu daf koy dindi antidouleur la aussi ñi nga xam dañu amee fatiguement boo xam dafa yàgg ci seen yaram wala seen yaram di tàng guddi saa bu ñuy nelaw diwlin boobu baax na lool ci ñoom te dina leen dimbali. xooxi buy yi tamit am na ñoo xam dañ koy def café di ko naan lu baax la ci nit dafay faj estomac ak feebaru butit yi nga xam ni bariwaan na ñuy jàmbat biir yu metti wala yu mel noonu loolu rek moo koy waral. ñi nga xam ne aussi dañoo amee li ñuy wax mbuuraan mooy gémmiñ goo xam ne loo ci laal lu mu tuuti rek muy nàcc si ñu di nàcc da koy faj ba mu wér. bu boobaa ki nga xam ne dafay amee mbuuraan moom da koy seex ab diir di ko yàbbi su boobaa dafay dindi deret jooju nga xam dafa dee da koy dindi ba mu set. ñaareelu garab bi nga xam ne bëgg nañ ko waxtaane mooy
ngun-ngun gis ngeen ni lu bari la xam naa ci ñaareelu garab bi sax la ñuy jeexale ndax lu ko mooy émission bi dina gudd goo xam ne sax ñu ko bëgg a teewlu sax dinañ am jafe-jafe pour mën koo teewlu. ñaareelu garab bi mooy garabu ngun-ngun jamono bu ne nga dégg kuy jàmbat bopp buy metti ngun-ngun day bokk na ci li gën a mën a dindi bopp buy metti waaye nag boobaa xob yi moom ngay suuroo boo noppee sangu ci suuru mooy baxal ko cooroor loolu yi génne ci saxaar si nga sëgg ca soo paree ndox ma bu yemamaayee nga sangoo ko loolu bokk na ci liy dindi bopp buy metti ngun-ngun bokk na ci liy dindi bakkan wi fat bu dee ñi nga xam dañoo amee nopp buy metti mën ngaa dëbb xob bi def ci ndox lu tuuti rek toqal ko ca incha allahu rabbi am na gaz bu ci nekk boo xam daf koy dindi fi na mu gën a gaawee. bu dee ñi nga xam dañoo amee bëñ buy metti da ngay baxal xob yi di ko galaxndikoo bokk na ci liy gën a gaaw a mën a dindi bëñ buy metti booy attaay tamit def ca tuuti ca xob ya dina tax doo seere ñi nga xam ne seere def leen yëpp te seere boobu daanaka mën nañ ñi jàngoro yu bari yu nit ñi di jànkoonteel bokk na ci leen ko indil moom seere boobu yi baax na lool aussi ci ñi nga xam ne dañoo amee estomac baax na lool ci ñi nga xam dañoo am jafe-jafe ci wàllu res moom tamit da koy faj xam nga am na ñoo xam ni bu ñu lekkee rek seen xel day tey loolu bokk na ci jàngoro yi koy waral mooy wàllu res bu amee jafe-jafe ba mënul def liggéey bi mu war a def ci deret ji loolu dina sabab nit ki bu lekkee rek xel mi di tey xob yi baax na lool ci ki amee got wala hémorroïde wala tàngooru yaram daf koy baxal lu yam rek di ko naan dina ko ci dimbali waaye nag la ma waxoon ci njëlbéenu waxtaan wi ni garab yi li muy baax nag am na nus ko war a jëfandikoo nu bokkul ak nii nu gis nit ñi di ko jëfandikoo day lor leen sax la gën a jege ci jariñ leen ndax nit ñi bu fekkee dañoo am jàngoro dañuy jàpp ne garab yi dañ ko war a naan tey kut mu génne jàngoro ci loolu moo tax ne nii naa ne garab yi mu gën leen a jige sax ci loolu leen léegoo-léeg sax nga gis koo xam day xooj ba saab xam naa loolu waxtaanu boppam la sax xooj ko naan ci tey fanaanal ko xëy di ca naanaat loolu day gënut ba saab li gën mooy xooj ci lu yam tey li nga ciy naan nga naan ko tey bokk na ci jus yi ñuy jaay ci mbedd yi li ca gën mooy xooj ko defar ko jaay ko tey waaye xooj ko mu am ñaari fan ñetti fan nga di ko jaay loolu day gënut bari na jàngoro yu muy indi ci biiru nit rawatina ñi nga xam dañoo amee estomac wax nañ ni ngun-ngun képp koo xam ne baxal na ci lu toll ci 500 grammes mooy liibar boo ko naanee mën naa andi jafe-jafe mën na ko indil jafe-jafe moo tax saa boo koy baxal lu yem rek nga ciy jëfandikoo ndax 500 grammes ngun-ngun mën naa dox diggante nit ki bloqué ay reyam mën naa bloqué rey nit ki te man de gis naa yoo xam ne ni ñu koy naani moom maarate jëm si rek da ngay xam ne ñii xamuñu moo tax bari na ñoo xam ne ñi ngi jëfandikoo garab yi wolof yi nag waaye duñ ci gis benn résultat bu baax li koy waral mooy xamuñu nañ ko war a jëfandikoo benn ñu jëfandikoo ci lu yees baa sax ñu jëfandikoo ca lu ëpp loolu mooy indi jafe-jafe kon nañ ko yamale fii tey Ndianga TV nag barab la boo xamante ne bii fi la ñuy waxtaane lépp loo xam ne luy njëriñ la te ki koy ànd ak yéen di ci def waxtaan seen mbokkum taalibe la Mor Anta Sali Gueye kon ñu ngi leen di jox dig daje dimanche incha allahu rabbi ci waxtu wi bu soobee yàlla di ñaan yéen ñi nga xam ne ay auditeurs ngeen tey taamu Ndianga TV jamono bu di fi ataane xewal yu mel nii ñu ngi leen di jox di daje ba ëllëg ak jàmm ci waxtu wi incha allahu rabbi jërë ngeen jëf.